ginnaaw bu ma sant yàlla julli si yéen bi sant sama ñaari waajur di nuyu ñu fi teew ñëpp di bëgg ñëpp di ziar ñëpp di nuyu mafia bi ma fi fekk yëpp nuyu école de lutte Mbina Ndiaye gépp xam nga di nuyu école de lutte Mbina Ndiaye gépp gisal nuyu bi si président Boga di ko nuyu di ko ziar bi si coach yi Père Vieux Fall Yarax Mouhamed ñëpp ci kaw ba suuf mbëri ñëpp gisal ko ci ak loxoy Africa wës jàmbaar Jama Noir Fallou Bougane Cœur de Lion ñëpp bëgg ñëpp ziar ñëpp di leen ziar yow Matulaay di ziar monde entier. waaw nuyu Yarax gi ma dëkk bëgg waa Yarax bu baax di ziar waa Yarax bu baax a baax a baax a baax jël nuyoo bi ko teg ci waa Yarax gépp xam nga nuyu Nduuf gu ma dëkk Ndengleer Njéen Jokkul Mbewaan Mbarjaag ñëpp di leen bëggee leen ziar di ziar moo do ance di bëggee ñëpp xam nga di nuyu Sagin mafia bi ñëpp maa leen di ziar jël nuyoo bi ko teg ci loxoy Sagin. waaw préparation bi ñu ci kawam ak suñuy coach ak suñuy kilifa si war ñu nekk si rek moom mbër lañ yoo xamante ni am combat nekk si ñàkk combat nekk si bis la comme yeneen bis yi rek waaw bi nga amaa moom combat mu ñàkk am combat bi day entraîné chaque jour damay pare man athlète laa chaque jour damay pare waaw chaque jour damay maa ngi si lamb la rek comme yeneen lamb bi moom xamul lool nag daf ma xeeb barki Serigne Touba daf ma xeeb waaye ba laaxi man maa ko mën Moutalla daal lu ma la waxoon bu njëkk te bàyyiwoo si xel ba léegi Olof Ndiaye ne da ngay xeeb xel mu lakk sa daay man ak yow ba may door ba léegi ba laaxi bu aar bi sifflé fu mu nekk dama koy fekk loolu lay may dégg nag barki Seydina Mohamed maa la ko wax fii dama dégg ma ne xale nga mën na ko wallaahi bu aar bi sifflé fu mu nekk ma fekk ko fa ñun Yaraax lañ dëkk Moutalla ñun Yaraax lañ dëkk fu gaynde di yeewoo chaque fajar ay gaynde moo ñu yee bu ñuy dem entraînement gaynde yi ñoo yuuxu pare ñu jóg sangu dem entraînement Hercule amul lu may xalaat si moom barki Seydina moom nga romb léegi ba ngay ñëw parkaat nga romb ba ngay ñëw yow foo romb loo gis si kaw kon kii bu ragalee dañ koy rey kii ay gaynde ñoo koy yee mënul sax nekk ragal si gëm-gëm si ñeme coono bu fekkee yàlla coono rek lay fay ci làmb ji barki Serigne Saliou Mbacké laa la wax nii yàlla taw feex la koy defal parce que kii jàmbaar la combat bii nii duñ ko si conseillé dara moom moo ko fa am Hercule ñun xam nañ ko bu baax soxna si Hercule jaakaru mburu la moom xam na lu ma koy wax bu baax bu déggee li ma koy wax nii dina xam bu baax jaakaru mburu la xam nañ ko bu baax ñun jaakaru mburu duñ daan lu leer moom xamante nañ bu baax Hercule xamante nañ bu baax a baax a baax moom xam na lu ma koy wax barki borom daaru làmb xale la soxla te ama xale la kii dafa versi tollugul fenn barki Serigne Saliou Mbacké moo gën a feete xale fuuf ab bébé ama kenn du ama soxna si barki Serigne Touba Mbacké te fii laa la ko waxee combat bee passé nu mu demee woon mu tom ak feet moo taxoon làmb ji demee nii mais combat bii di ñëw nii di ngeen gis loolu mënut a gis barki Serigne Touba 7 heures du matin ñëw leen génn yi sax incha allah rabi di leen gis man maa la wax lu ma génn yi sax dañuy génn parce que kii mooy génn bu mag bi saa yu bëre wu ma saa yu bëre dañuy tëj parc bi bàyyi ko mu génn ndax moom mooy génn bu mag bi mais combat bii nii génn yi sax dañuy génnaale ñoo ko fa am barki Serigne Saliou Mbacké billaahi jàmm si yow rek. waaw fay naa la waaw noonu la demee nag ndax awa depuis booy ba léegi ñoo ànd quoi Hercule nag dama ko dégg mu ne booy la quoi xam nga kii daa rampe ba egg si nee ko mu jàngi song xam nga du song is nga dégg nee ko mu jàngi song benn loxo lay xeexee kon kooku ñoo ko xam non na taxaw rek nee naa ko lam ji moom na taxaw rek moom bu ma déggee dina xam lu may wax lu leer naa lay wax nii noonu la demee nag.
yaay booy barki Serigne Fallou ñun làmb yaraax ñun dañoo bàyyi woon làmb bu ñu bëggaatee làmb yàlla ak booy bu ndaw bi la kii yàlla ñu ko yàlla fayal roi des arènes incha allah si kàttanu yàlla moo ko fiy dugal man la sagin du ma waxantu incha allah rabbi bismillah Mbaye jëlal Mbaye waxal ay jaru ngay ñàng loo parcelle la gën a ñàng waa PA dañuy xaar bu bëri doole billaay walaay taalaay soxna si kii nii mooy suñu doole barki alxuraanu karim muy Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène ñëpp dañuy xaar billaahi le 19 barki alxuraanu karim boo ñëwaatee fii da ngay jommi da ngay taf sa gémmiñ billaahi parce que kii moo ko jar mais le 19 léegi la yéeme billaahi waxal jëlal rek man may mu jox ko waaw fay naa la maa ngi ci jàmm combat bi Hercule du ma koy wax bëriwul billaahi parce que dama xam ne Hercule dina jóge koñam di daw si di foogoon lu ne la indi te bu njibi ay kilo mburu lay gàdduwaat yóbbu ay kilo mburu la fa am de combat bi ay kilo mburu la fa am ay kilo waaw te ñun dañu digal 7 kilo mburu la ñu digal sara waaw léegi nag moom dañ ko wax na ko livrer na ko fi indi waaw fii si Yaraax gaynde la dafa pare nee na ko indi sas nañ ko waaw Segen waaw fay nañ la yaa booy waaw ñoo ngi si jaamu kay waaw ñun ay booy Yaraax lañ rek ay doomu Yaraax lañ rek bilaay waaw préparation moom instant nii moom ñun pare nañ quoi daanaka mun naa ni pare nañ sax waaw ñun le 19 rek la ñuy xaar ni yaa booy suba combat bi waxuma la suba de bu doon tey si 19 heures tey si 19 heures ñu bëre ko fii non du fii su bëggee koñam parcelle fu muy entraîné koñam fi muy entraîné si digg bi ñun ay gaynde lañ su bëggee xoolal waaw yow gaan déggoo ma de yaa booy ñun amaam yi lañ xam ñun kii lañ xam ñun xamuñu keneen ñun kii lañ xam xamuñu keneen laa xamuñu keneen kii rek la ñuy topp waaw. oui maa ngi lay fay yaa booy ñu ngi sant bu baax kay waaw gis nga demoon entraînement nii sax waaw parce que comme ni ko olof di waxee rek lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole parce que entraînement laa jógee mais booy bi moo fi indi quoi xam nga parce que comme ni ko sama copain waxee soxna si man mii di wax ak yow parcelle laa yaroo mais Yaraax laa juddoo unité 12 jàpp 16 jëm 19 ba 22 couragement 22 waaw waa 24 man ak ñoom xamante nañ bu baax man doomu Yaraax ak parcelle laa waaw ñoom xam nañ ma bu baax bu ñu ma gisee dinañ xam ni kii di wax nii ñoom xam nañ essayé yaa ngi gis mais dama lay wax comme booy bi lu mu ko waxee maanaam waa Yaraax ñun fii nii amuñu woon habitude affaire de lamb quoi vraiment pour dire vrai ñun dunduñu woon lamb essayé yaa ngi gis mais jëmm yàlla ak booy bi moo tax ñu koy dund boo xoolee tey suñu booy ndaw yi nekk si dëkk bi bu ñu amee vacances yu ndaw si terrain bi la ñuy ñëw topp ama booy bu ndaw bi kese ngay dégg bu ñu nekkee kër ga ñun ñii bu seen vacances jeexee dañuy couvrir ba sonn pour affaire études yi xam nga mais booy da ngay sentir ni am na benn aspect lamb bu commencé di dugg si ñoom te booy bi moo ko def si ñoom xam nga kon ñu ko siy sant di ko gërëm di ko ñaanal lak mbébét bu mu am si lamb yàlla bu yaakaaram tas parce que waa Yaraax dañoo dajaloo li ko dalee Yaraax kip jàpp entourage wàcc jaalowaale mbaxal montagne ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale booy ba feeraay ba sant yàlla bàyyiwuñu kenn fépp ñu ngi woo xam nga parce que tey jii nii ama buy génn nekkul waa ama bu koñu kasanka wala bu kipp mais ama bu Yaraax la ñuy wax kon tey ñun ñëpp ñoo ko bokku xam nga ñu ngi waajal lamb ji nag soxna si Hercule nag moom comme ni nga koy waxee man ak moom daje nañ si campagne yi xam nga waaw boo demee ma yóbbante ko loolu daje nañ si campagne yi xam nga moom xam na nu mu demee soo ko jo ba caxo loolu moom dina xam te jour boobu bañ dajee nee naa ko ñun ñaar ñoo bokk lu ñu mënul séddoo mu ne ma waaw ma ne ko ñoo bokk Sénégal mooy Jomaay moo ñu ko boole mais am na loo xamante ni dinañu départager te le 19 ngay comprendre peut-être moom xamul quoi mais man xam naa li ma ko doon wax yàlla nag mooy doxal xam nga waaw moom bu gisee dina xam ni doomu Yaraax bi jug na ñu ngi lay sant yow tam di la bégee di la wax ni le 19 si guddi si kattanu yàlla fii ngay ñëwaat waaw ndam li ñoo ko fa am. le 19 nee naa bëre xale moo koy def Moutalaay président xale dañu am isam toll nii kon bëre xale lambu xale lépp xale
bis ba lépp xale la te Hercule xam nga lu ma koy yóbbante ngir yàlla maa ko ñaan bu arbitre sifflé dëggal da taxaw dëggal boobam barke Seydina Mohamed maa la ko wax fii nii bu dëggalee boobam combat du mat une minute Hercule mu taxaw combat du mat une minute barke Seydina Mohamed maa la ko wax fii nii mu taxaw du mat une minute du mat une minute musuma bëri 2 minutes du mat une minute Hercule du xeex du bëre la fay nekk maa koy def ne ko ñu naa ko ama booy la nii Hercule bu tëddee du nelaw de ñoom suñ mafia bi lay toog naa parce que ni waaye bu tëddee wallahi du nelaw billaahi nelawul Hercule ma xam naa ko bu baax Hercule dem daja nañ si làmb ja babat ma moon grand daja nañ kii rek da koo luqi dama ko waay daal kii nii dama doon nangu téléphone am ma xam ne mooy loolu barke Serigne Touba xam ne du bande billaahi Hercule du bande dama ko fekk tànc ko foofu barke Alxuraanu Karim bu doon ko nag policier du ñibbi dama ko noonu képp andi ko dugal ci parc bi man na ko moom du bande golay laa ko noonu booleel ma ko jox gaynde rek golay laa ko noonu booleel Hercule du bande man maa ko wax Hercule du bande te le 19 nga xam ne Hercule du bande barke Seydina Mohamed arène nationale kenn moomu ko ñëpp ko moom damay gis ko dañ ñori naan Parcelles laak Pikine laak Guédiawaye Yëmbal ñëpp ko bokk te le 19 ñu xam ne ñëpp ko bokk barke Serigne Touba combat bi combat Yaraax la combat Bawol fépp ñëppay ñëw damay njëkk Bawol mu jeex sama mara yi fa nekk yëpp maa leen sàkku ñaan ci combat bi ña fa nekk ñëpp maa leen sàkku ñaan ku dalee Nduuf Ndeng leer Njéen Jokkul Mbewaan Mbarjaak Ndondol Baari Ndondol Mbulukteen Dadak sama dëkk Bac maa ngi koy bëgg bu baax a baax di ko wax combat bi combat am la Ndour di ko wax combat bi combat am la Maam Cheikh maa ngi koy ziar bu baax combat bi combat am la Ndambal Daaru Bas Mara maa ngi koy bëgg nag combat bi combat am la Baara Dieng aw ma fayam te sonn si man xam nga di ñibbi si Yaraax gi ma dëkk di ko dale Kasanka Kip Mbaxal Antrois Jaaruwaale Feeraay Montagne sant yàlla Neexle Dalifor Daaru Salaam wax nañu waxuñu Ama bu Kasanka waxuñu Ama bu Kip Ama bu Yaraax combat bi seen combat la dañ ñëw ñu dem defal gan gi bagage dem sampal grand combat bi xam nga ku daan ñu jël ñun ay xale lañ. ah ñun Diop lañ soxla Diop nga bëre ak ñun dañu jël. grand combat bi. soxna ji fa laa doon ñëw quoi borom soow mi kooku noonu barki alxuraanu karim yaay booy gi nga borom soow mi daan ko moo gën a yomb billaahi mënul bëre barki alxuraanu karim borom soow mi mënul bëre billaahi te bu ñu ko amee ñu xam ne kii mënul bëre. waaw di nuyu ñëpp di kontaan ci mafia bi nii sama xol sedd na bu baax a baax a baax a baax wallaahi xam nga di bëgg Omar may àndal ak góor sama doom day xam nga sama lépp barke Alxuraanu Karim mooy sama seex mooy sama lépp barke Alxuraan ki yàlla moo ko boole moom ak Aliou mi sama lëjal bi booy bi may ma jàmm Aliou ah nuyu biir dal xam nga biir dal malam ñaari feex yi may si contact fii di nuyu waa école de bi Africa jël nuyoo bi di ko teg ci kawam wa jàmbaar xam nga ñoom ñëpp ay Cœur de Lion yàlla ko yàlla may ndam lu seddu guy la 24 xam nga di nuyu suñ président nag suñ lépp muy Thier kooku suñu waay la sama lépp la barke Alxuraanu Karim maxulaay ñaar ñooñu rek xaarigoo ma jël nuyoo tekk ci ñoom rek amaan na egg na fépp barke Seydina Mohamed mënuma def dara tudduma leen di nuyu ñëpp nag sagen nag sama grand la sama lépp barke Alxuraan day sonn si man xam nga amaan na bu yoroon ay milliards def ko si man barke Sëñ Touba waaye nag le 19 ñu xam ne ñun Yaraax lañ dëkk te chaque 5 heures du matin ay gaynde mooy yee barke Alxuraan Hercule bu arbitre sifflé jàppal ne foo nekk dinaa la fekk sa attaque sa koñ sa gañ par force li may wax gars yi li ma ko bañ billaahi maa la wax loolu sa attaque nga ne lan attaque sa koñ